yëpp ak ñi amul yéene dikk xalaa mbokk yi di dem ca dëkk bu tedd ba nga xam ni Serigne Xaasim borom gin gi neew ak Bouchra moo fa saxoon dàkk nekkal fa Serigne Touba seetaan nag Serigne Abdoul Baaxe moom Serigne Xaas waxtaan wu am solo mi waxtaan ak jumaa ji nga xam ni moo nekkoon jàkkay Serigne Xaas mu naal ko fa tey mu def ko jumaa ju am solo Serigne Fallou Serigne Alaaji di jëwriñam ñu ngi koy jaare Serigne Xaasim Jaxate fii ci Ndakaaru waaye Serigne Abdou Karim Cheikh Amadou Fadal ku ne xam na ni yaakaar naa ni Serigne Xaas lépp moo ko defal muy ab baayam yar ko jàngal ko defal ko lépp ñu seetaan kon gàmmu gin gi neew 2020 fekk fa Serigne Abdoul Baaxe moom Serigne Xaas muy lu am solo guddi gii nu daje tey guddi mënu ko gën a màgg guddi yi màgg yëpp guddi gi leen màggal ndax borom guddi gee màggal lépp samay wax dama ciy jungi tuuti rek li ci des sëñ Aydara mi mën na ci àggale lu bari waaye nag mën naa ci junj ay baat rek lu Sëriñ Tuubaa fonkoon la ndax Sëriñ Xaasim Mbàkke laaj naa ko Laylatul Qadar mu ne ma Laylatul Qadar Sëriñ Tuubaa de kenn xamu ko woon mu ne ko waaw mu ne bu koor tàmbalee ba koor di del koor gi jeex bis bu ne du ca nelaw du ca noppalu te lu mu ca man ci lu baax ak la mu lépp da koy jéem da koy def xamewuñu woon daal guddi Laylatul Qadar ci moom ak gi ko doonut gàmmo gi it noonu la daan def jàng yu neex yu am solo lañ koy jàngal fii mu génn lu mu am di ko jox ñi jàngkat yi du nelaw kenn du nelaw ndax jàng yu ànd ak baatin bokkut jàng yu ànd ak po ndax jàng yu ànd ak baatin bal la boo xam ne day jam jàng yoo xam ne daa ànd ak po ngelaw lu di naaw dong waaye yëf Sëñ Tuubaa moom mos ko jaxaseeg dara te it ñun ñii duñ ko jaxaseeg dara Sëriñ Tuubaa lislaam la fi doon sàmm lislaam moom doon sàmm nag defar na ko sàmm na ko taxawu na ko ba lislaam sant na ko lislaam gërëm na ko kon guddik Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ñun ñëpp kenn waru kee nelaw luñ ci xam ci lu baax war nañ koo wax luñ ci mën ci lu baax war nañ koo def te boole ko Pastef ak yéene ak xol yàlla mu àggal lépp nag te yàlla gannaaw du fay mu yem ca liggéeyal ko wàññiwul dara moo tax mu bëgg nu am Pastef ci guddi gi te Pastef boobu ñuy am nag ñu dolli ko ci lislaam ndax gis naa ne diggante bu gàtta ngi lislaam mu mel ni dañ ko bëgg a jàggi róor lislaam dafa mel ni dañ ko bëgg a jàggi róor gis naa ko ñëpp it gis nañ ko te nag amul lu lislaam Abdoul Baaxe Mbàkke mii dina cib àll ñi gaay na nekk cib àll laa cee nekke weet du ma te du ma reer lu ma ca fekk muy noonu lislaam ndongo lan am nañ ko téye bu baax nag te rafetal ko ni ko Sëñ Tuubaa bëggee lislaam yi Sëñ Tuubaa jëm def ci nun bokk te jenn lislaam wax naa ko fii ay kilifa ne leen Màkka gee du sunu sëriñ ay naara fa ne duñu sunu sëriñ référence loolu ñuy wax référence ci Sëñ Tuubaa moo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñun ci lañ topp mu jeex tàkk Sëñ Tuubaa jëmeenu fa Sëñ Tuubaa moom ku ko fi ne ñukk man danaa def fi ñël Sëñ Tuubaa rek waaw yal na yàlla dimbale ban ba ngeen teqali ko moom tey ba ngeen teqali ko moom ëllëg te moom it ba ngeen teqali ko ñun tey ba ngeen teqali ko ëllëg ndax àjjana moom Sëñ Tuubaa bu cee dugg ñaan nag moom te rafetal la àndin wi te wax dëgg waxuma nag ña ca dekk ña ko nuru te doonuñu ko ña ko nuru te doonuñu ko ñu ngi fi ndax Sëñ Tuubaa ku koy doxal fas yéene doxal ci mpo waxoo dëgg ak koo mënti doon nag
gannaaw dugal nga am pak sëñ Tuubaa rek génn nga wala sëñ Tuubaa moom génn na waaye nag wax lu baax ak def lu baax ak yéene lu baax ju ànd ak pësteef loolu moom mënees na ko xam sëñ Tuubaa yàqul dara defar na lépp lislaam it yàqul lislaam ji mu tegal yàqul defar na lépp yàqul dara lislaam ji amul kidnapping amul hold up amul agressé amul violence kon lislaam yi jàmm la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonentu jàmm la guddeem gi guddi jàmm la man ci ñaan bu baax lu nu naqara ci sur réew mi lépp ak li fi jafe lépp ak li fi bon lépp yàlla tempi ko ba mu set sànni ko ca àll ba sampal nu fi loo xam ne lii dana mën a jaamu yàlla liggéeyal topp ci ba lépp rafet addina dara neexu ci addina dara baaxu ci jagal bu dul jag la Sëriñ Tuubaa nee na addina yàlla da koy defar ba noppi yàqu ko dina ko defar lawaat nun ni koy defaraat ak addina la yàlla boole yàqaat kon addina tudd addina xam nga nu tudd duni rek la tudd addina duni la tudd nooy na la rek duna addina noonu na la duna ñu jëkk ña lañ waxoon ne na la ñi ca topp xam ne duni ñun ñi niñ defee ne la ñii di ka xam ne duni waaye nag wàllu yàlla moom yàlla la rek moo tax alxuraan classique diine l'islam classique ak taalibe classique ak sëriñ classique amul moderne amu ci moderne looy modifié la te ku modifié da nga rectifié ku modifié rek da nga rectifié. sëñ bi yaakaar naa ni barab bi sëñ Xaasim waa kër sëñ Tuubaa fekk nañ ko fii waaye sëriñ bi mu ko tàmbaleeg léegi est-ce que yàgg na ndax diir bi ban waxtu la ak fii ci Guinguinéo est-ce que est-ce que sax am na jumaa ju toll nii ju fi nekk. bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba bu baax di ñaan yàlla mu dollil nu koo dollil te saxal nu ci ay ndigalam di ñaan it Cheikh Mouhamadoul Mountakha ma fi toogee ab jotaayam sunu borom dolli koo yàggal te dolli koo wéral ba mu mottali ay naalam Serigne Abdoul Baaxi moom Serigne Xaasim ak njabootu Serigne Xaasim gépp yàlla na suñu borom guddal seen fan te dolli leen wér te dolli leen a dëgëral ñoom itam ñun taalibe yi ñu yàgg ci seen gannaaw bu baax. di la fay nuyoo Serigne Cheikh Anta di la nuyu yaag équipe bi nga àndal yëpp jógee ci télé bu tedd boobu nga xam ne télé murid yi la télé bu jullit ñi la te it dafa boole ñëpp muy Touba TV di télé boo xam ne it nii lay def rek di topp ëtt yi nga xam ne am na jaar-jaari sëriñ bi wala mu am jaar-jaari mag ñu baax ñi di ko xeeñtu di ko bégale taalibe yi ak jullit ñi ngir mu doon ab soññ ci ñoom tey nag ñëw nga ci ëtt boo xam ne atub Serigne Xaasim la mooy atub Serigne Touba it di atub Serigne Afia muy fii ci Guinguinéo nekk ci région de Kaolack defe naa ñëpp xam nañ ko ndax béréb la boo xam ne jamono yi saxaar gi di am bokk na ci béréb yi gënoon ràññiku ci réew mi te saxaar gi di fi bàyyikoo di jëm ci béréb bu ne yàlla dogaloon nag Serigne Xaasim jotoon ndigal ci Serigne Touba ci at yu mujj ya ngir mu dem taxoo jeeg Serigne Afia muy waajuram Serigne Afia moomu nag moo ko doon sancal ci ay dëkk fu mel ne Ciise ak yeneen béréb waaye ci atum 1935 la ko jox ndigal ci mu ñëw fii fekk si woon fi taalibe bu baax bu ñuy wax Serigne Ahmadul Muxtaar Njaay mu ñëw fi nag sanc fi dëkk bu ñuy wax Daaru Rahman fukki kilomètre ak ñaar la ci béréb bii waaye béréb bii moo nekkoon wàccuwaayam buy ñëw fi lay jaar buy demit fi lay jaar yàlla dogal jikkoom yu rafet yi Sëñ Tuubaa defoon ci moom ak yar ba tax nag nit ñi miinoon ko ci béréb bi daan ko fi fekk si ba mujj béréb bi nekk béréb bu wet li ko nii Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Xaasim mi ko njëkk a wuutu moom itam taxawoon ci béréb bi lool ab jullikaay la woon boo xam ne melutoon nii waaye def na ci liggéey bu am solo nag wax dëgg yàlla ca lam tollaloon jamono yooyee ba ñëpp rafetlu woon ko waaye bi Serigne Abdoul Baaxi ñëwee mu boole ko ci semb yi nga xam ne da koo semb fas yéene liggéeyal Serigne Xaasim ndax Serigne Touba fépp fu ñu koy tudd ku ne xam ne ne jaamu yàlla war na faa am mandarga moo tax nag mu taxaw ci béréb bi ci atum 2008 ci ndigalulu Serigne Saliou Mbacke ci la ko tàmbalee woon mu ànd ak kilifaam yu baaxee ñëw fii teg xeer wa boobaak léegi liggéey bi ñu ngi toll nag ci jeexitalu liggéey bi xaaj mujj bi ci lañ toll fi mu ne nii ndax jumaa ji liggéey bi ci biir ak biti yëpp mat na fi mu ne nii li des daal xanaa daanaka ay lamp la ak ay mottali yu ñu mottali ci biir rek incha allah léegi tey taalibe murid yi ak jullit ñi mën koo jëfandikoo ndax ni nga ko waxee fii ci dëkk bi mooy béréb bi nga xam ne moom la murid yi miin
moom la béréb bi nga xam ne it mooy béréb bi nga xam ne it moom la murid yi di joxe seen i waxtu ak seen i korité ak seen i tabaski yëpp fi lañ koy defee kon war naa am béréb bu ñuy jullee àjjuma ni mu ci béréb bi Serigne Touba yëpp ñu ci bégal taalibe yi nag di leen wax ne xariban incha allahu dana doon béréb boo xam dana wettaliku danañ ci mën a jariñu bu baax ndax sëriñ bi def na ci itteem ni nga ko waxee it noonu la koy doxalee moom dafay wax ne ab liggéeyam li ko ci ëppal solo mooy mu sell gi nag mooy yëfi Serigne Touba kenn du ci dugal loo xam ne waru cee dugg moo tax lépp lu ci dem ci ay taalibeem la jógee ak taalibe Serigne Touba yu baax yu fi jaar gis liggéey bi def ci seen alal wala ay jullit waaye amu ci dara lu muy nangu muy jógee ci ngóor wala muy jógee ci ay naar wala muy jógee fenn ne bu fekkoon loolu rek la moom yegg na bu yàgg na am nañu fi ñëw ba tàyyi indi fi sax seen i ingénieur pour bëgg ñu taxawu liggéey bi eggale ko ni mu ko bëggee waaye mu wax leen ne rek am na taalibe yoo xam ne seen i téeméer ak seen ñaar téeméer yooyu ñu am nañu wàll ci liggéey bi te dama leen ko cee war a defal kon nag xeeb ma seen téeméer ak seen ñaar téeméer yooyu nañ ko boole rek ba mu daj ñu def ko ci bu ëllëgee li sëriñ bi di fayee lépp mu boole ñu ko at bi ni nga ko waxee mooy at bi nga xam ne njabootu sëriñ Touba gi yëpp fekk nañ ko fi Cheikh Abdoul Ahad ñëw na fi 1964 la defe naa wala 65 soriwul ndax booba Serigne Fallou moo ko digaloon muy wër kilifa yu baax yi ñëw na fi ba yendu fi archive yooyu mi ngi fi incha allah xëy na du ñàkk yeneen jamono bu ñu amee jotaay yu gën a yaatu ñu génne ko yàlla dogalit Serigne Souhaïbou Mbacké Cheikh Mouhamadoul Fadal ñoom ñëpp fekk nañ ko fii. jërëjëf Serigne Aïdara moom Serigne Abdoul Baaxe ci gàmm gu am solo mbokk yi ñuy leeral dañ teg lépp intégralité incha allah waxi Serigne Abdoul Baaxe ju am solo ji mu wax ñu ngi ñaan yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ko jumaa ji nga xam ni fa la Serigne Xaasim defarub Sëñ Tuubaa boobu daan jullee juróomi waxtu yépp mu naal ko jumaa ju am solo jàkkaam ja mu naal ko jumaa ju am solo muy grande mosquée bu Guinguinéo xam ne taalibé Sëñ Tuubaa yépp fa la ñuy jullee yàlla na àgg ci kanamam te ñu ànd ko moom ci barkeb Sëñ Tuubaa di ko ñaanalaat mu yàgg fi lool te wér ak rakkam Serigne Fallou ak mboolem njaboot gi yëpp di jaare waat Serigne Xaasim Jaxate Serigne Abdou Karim moom Cheikh Mamadou Fadal ñu ngi koy nuyu bu baax ci plateau bi ndax léppam kër Serigne Xaasim la mbokk yi ku ne xam na ni Touba Belal day dëkk